tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar mbégte la ñuy am saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu leen jaajëfal bu baax a baax ñëw si vidéo bu am solo ay révélation yoo xam ne nag patriote yi daan nañ koy amal. coow la ba léegi ma ngay continuer ni ki démb gis ngeen ko moom Barthélémy Dias génnoon waaye ba nii dafa gëm que ne nag mooy maire bu Dakar moom Barthélémy Dias loolu la gëm di leen si ñëw ak ay révélation yu am solo yoo xam ne amal nañ ko si vidéo bi waaye digganteem ak ki nga xam ne nag mu di premier ministre Ousmane Sonko moom mu gëm ne moom daal kii di Ousmane Sonko fu mu nekk moom Barthélémy Dias joué na si rôle bu rëy loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yoo xam ne daal nañ koy amal si vidéo bi moom Barthélémy Dias démb da doon génn da doon def conférence de presse wala fa mu mujj daal mooy sa Auchan ba moom Barthélémy Dias foofu la mujjee nee na nag réew mi jamono bi fi ñu toll daal mooy dictature la ñu nekk moom la Barthélémy Dias waxte loolu la gëm nee na Sénégalais yëpp nag daal nañ ci teg seeni ay gët di leen si ñëw ak ay révélation yu am solo yoo xam ne nag amal nañ ko si vidéo bi. xam nga dof weesuwul Barthélémy Dias ñu teg li ñu koy teg Khalifa Sall li ñu koy teg yëpp. munu ci dara ñu wàññeeku ni moom moo xeexal Ousmane Sonko man daal vraiment man nit ñi ana seen xel man doomu aadama yi ana seen xel ana seen gis-gis waaye bañ nit contre nit dina tax ngay wax joo xam yow nga xam ne waxoo dëgg bu leen fàtte ni Ousmane Sonko Karim Wade fi jiitu Khalifa Sall moo fi jiitu Barthélémy Dias Khalifa Sall mooy leader am jàpp nañ ko tëj kaso bi Barthélémy Dias lu mu ci mën lu dul dem di négocier. Barthélémy Dias ci boppam ñaata yoon nañ ko atte woolu ko mu dem wuy ji la mu xeex ak Ousmane Sonko mën koon góorgóorlu xeexal ko Khalifa Sall ba fi Ousmane Sonko yegg mu yegg fi mais ñeen ay dof ngeen waaye yéen barki alxuraanu karim Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ñoom ñëpp xam na ni góor yàlla gaynde fàq tëdd gi ki nga xam ni moom la Sénégal ay àndal ki nga xamante ni lu mu nii la Sénégal yëpp ñi nii la ñu profité ci problème am ñoom ñëpp fi ñu yegg tey Barthélémy Dias ci problème mu Ousmane Sonko bi tey wax dëgg yàlla ci la nekkee meeru Dakar waaw kon kooku da nga war a taxaw ni que li ko Ousmane Sonko defal waaye man lan la Barth defal Ousmane Sonko man loolu laa bëgg xam ñëw na sama kër di jooy nangam non yéen a mën a fen waaye Ousmane Sonko day koy jooy Ousmane Sonko da koy jooy Ousmane Sonko day koo xam ne dañ koy xeexam ñoom ñii ñëpp tey jii ñoom Khalifa Sall ñoom ñëpp ba Ousmane Sonko ñëwee fipp lañu taxaw ci gannaawam commencé wax mais Macky Sall kenn ñemoo koon affronté Barthélémy Dias li mu ñemoon def ci temps PDS ñeme ko def Ablaye Wade mësul xalaat fukki xelam ak juróom-ñettam xalaatul mu def ko wallahi lazim mu def ko Macky Sall xalaatu ko ci problème mu Ousmane Sonko yii la profité commencé di wax boobu xam na ni Sénégalais yëpp ñu ngi seen ginnaaw ñoom ñëpp Ousmane Sonko leen def échelle taxawu Dakar ban demee kii ñaata député la am ñaata mairie la am Barthélémy Dias kenn moo mënoon a xalaat ci àdduna dina gañe mairie Dakar te Ousmane Sonko jàppale ko non bu ne ñu fonto waaye ñu naan Barthélémy Dias lu mu def te man li ma jaaxal kenn du duut leen baaraam ni Barth lii la defal Ousmane Sonko man de ku ma laaj lan la Ousmane Sonko defal Barth man la mairie baa ngi nii moo ko jox Ousmane wallahi moo ko jox Barth mu gañe ko tey jii ba mu tàqali ko Barth yi nii bureau de vote sax dañ ko fa gañe kon Ousmane Sonko moo ko defal mais lan la Barth defal Ousmane Sonko lan la Khalifa Sall defal Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany lan la defal Ousmane Sonko lan lu dul xam ni waa ji am na problème ñoom ñëpp ñu daw nekk ci ginnaawam pour bu coow amee ñu wàññeeku xam nga mu joxe ndigal xam nga ñu jàppale leen loolu la si doon calculer rek mais Ousmane Sonko kenn jàppalew ko kenn xeexalu ko du politicien du ab sëriñ du kenn ki nga xeexal mooy sénégalais particulièrement nag ay militants am waa Pastef ñoo ko xeexal ci kattanu yàlla ak ndimbalu yàlla wallahi ñoom rek ñoo xeexal Ousmane Sonko fu mu yegg tey ñoom ñoo fa yegg du sëriñ du politicien du nitu aada du dara sénégalais yi la rawatina patriote yi nga xamante ni ñoo ko gëm esprit gëm doxinam ñoo wàññeeku ñoom ñoo dee ñoom ñoo doon tëj ñoom ñoo làgge ñoom lañ dagg seen ay tànk ñoom lañ dagg seen ay loxo Barthélémy Dias defarul dara Ousmane Sonko amul lu muy bénéficié wu ci Barthélémy Dias au contraire waaw ñoom ñëpp deewoon nañ politiquement
Macky Sall rayoon na leen ñoom ñëpp ba kenn nangul wax barki alxuraan kenn amul fitu taxaw ni man candidat la mais Ousmane Sonko moo ñëw tey dog buubu jaam yëpp ñoom ñëpp mu defaa leen tey ay gor ñoom ñëpp Macky Sall jëloon na gum takk seen baat di leen war def leen ay jaam def leen ay mbaam Ousmane Sonko moo ñëw dagg buubu jaam yëpp waaw la preuve tey jii ana ñoom ñëpp tey anañu ñoom ñooñu tëpp nga xam ne ñoo gañoon mairie Dakar rek amoon nangami maire amoon nangami député anañu tey politiquement waaw bu la ñu fonto waay ànd jubbanti ànd joyanti ànd ak général yi Cheikh Medoune jubbanti Sénégal joyanti Sénégal jubbanti ñu mel na ay ñoom bëgg Maodo yi genre yi ñoom ñu jër a jubbanti lan bu leen ñu sonal Barthélémy Dias daal xam nga doon politique waaw ñu ni dañuy politique waaye ñun nag suñu politique fi mu wute ak ñu bëri ñun suñu politique dañ koy teg ci ay loi teg ko ci justice bu leer nañ waaw donte la nag nous sommes des politiciens des politiques de waaw waaye nag suñu biir politique ak képp ku ñuy galgal ak wala képp koo xamante ni am nga loo ñu lebaloon buñ la koy fayit daanu fexe xool ba xam nan la ñu mën a fayekoo loolu waaye nag bu dëppoo ak justice bu dëppoolu justice nag bu ñu xoolee ba xool xam ne lii dëppoolu ak justice nag suba waaw ñu bàyyi mu sedd waaw ñu muñ waaye nag lépp loo xam ne yoon may nañu ko ci suñu adversaire daan ko jël ñun nëbbatuwuñu làqatuwuñu bu ñu kenn sonal waaw bu ñu neexoon ay élégance république xaw ma nu koy waxee xaw ma élégance république kooku da nga koy séqal ki nga xamante ni séq naa yow élégance dégg nga waaw Barthélémy Dias ba mu fiy jëlee ki Abbas Sall si adjoint maire bi naan parité moo tax lan moo tax ba mu yëgatee Abbas Sall jëlul ki bokk Pastef ñaata jigéen ñoo fa nekkoon ñoo xam ne Pastef lan bokk ak coono bi gars yi daj ci moom yëpp bi Pastef daj ci moom taxawu ko xeexal ko biir kalaawam ña mu àndaloon ñi nga xam ne ñooy askanam ci politique dañu bañoon ni moom wax dëgg yàlla duñ ko jox maire Dakar ñun waa Pastef ñoo wañ seen loxo ñi leen boo leen kiiwul tamit ñun daan teg Barthélémy Dias mu nekk suñu candidat loolu la Sonko wax ba mu demee bay xalaat naan day def parité ngir jële fa Abbas Sall la moo tax moom mënu woon def élégance jël ku bokk Pastef ni kii de comme Pastef la bokk xaar ma jël ku bokk Pastef ma teg ko fi Barthélémy Dias ba muy tuumaal Bayla Wane xaw ma Bayla Gueye mii di ko tëj la moo tax xalaatul moom fa mu jaar ak Pastef loo tax xalaatul fi Bayla Gueye jaar ak moom taxaw ci wetam fu ñu ko woo mu wuy ji def ko ci ndigalu Pastef xeexal ko ba mu jot maire bi donte le Bayla Gueye mosul ànd ci Barthélémy Dias pour mu nekk maire Dakar man mës na ko wax ma dégg sama nopp man waxuma ci teel waxuma si rajo toog naa nii dégg ma wax ko waaye ba Ousmane Sonko waxee dafa booleeg la ko neex ak la ko naq di yëpp ñëw xeexal ko lan moo tax ba mu koy jiiñ loolu te tegu ko fenn lul ci politique rek lan moo tax xalaatu loolu ñun tamit am na lu dëj ay politiciens lan suñu adversaire la bu pexeem tey bu pexoon sotti woon tey ñun ñëpp si kaso bi lañuy deewee Barthélémy Dias bu pexeem sotti woon Ousmane Sonko Diomaye ak junni ñanu jàppoon ñëpp si kaso bi lañuy deewee waaw waaye yàlla nag wa yamkuruuna wa yamkurullah ñoo ngi doon pexe yàlla di pexe yàlla moo gën a jub waaw génn nañu jàppe nañ ko suñu adversaire am na loo xam ne yoon may lañu doon tale sax paaka la bu koy rendi waaye nag yoon may nañu ko fii lañ ko fekk dañ koy utiliser dañu koy utiliser mais rendi ko mu dee politiquement nag laa wax rendi ko politiquement waaw lu ñu mën a am ngir Barthélémy Dias dee politiquement daan ko def parce que bu pexem juboon tey ñun tey dañuy dee politiquement loolu moo doon gëm-gëmam bàyyi leen tappaleeg caaxaan yi ngeen ne waay man li ma doon xaar ñu taxaw ni waa kii bi état bi li mu def du yoon du loi du yoon su boobaa nag ñu ne déedéet waaye li mu def yoon may na ko mu jàkkaarloog adversaire am noonam boo xamante ni tey yéenam yëpp moo doon mu dee ba pare muy noonu boo xamante ni tey jii loo am ci teraanga tey moo tax Barthélémy Dias dafa mën a gañe mairie Dakar ci lu dul Ousmane Sonko mënta ne maa ngi koy wax dem mënta ne c'est impossible mënu la woon a ne la preuve mi ngi nii élection yaa ngi nii bureau votam sax da ko perte te wallahi buñ demoon tey mairie Dakar jarul def ay délégation xaw ma la nag jarul nangu bu élection mënoon am tey jii billahi wallahi tallaay jaruñu ko fay jële bu demee day perte élection yi mais kooku tey jafal la lii yëpp nga xëy tey wàññeeku politique jaral la tey nga bëgg mu dee ci kaso bi lu nekk yaa ngay def ngir suuxlu ko ñu jàpp ko teg ci ay fan nga génn def la neex tey yàlla dogal la nga doon pexe yëpp habaan mansuura mu ñëw taxaw loi may ko loo xam ne daf lay rendi nga ni du ko utiliser da lay rendi ba paaka bi dox 40
kilomètres ci suuf si dañ lay rey politiquement kenn mun ci dara